ne sëñ Tuubaa rek la ñu yaakaar tey moom la ñu yaakaar ëllëg wóolu ak gëm ak ragal ak yaakaar sëñ Tuubaa rek la ñu ko def. xam ko lool bëgg ko lool du teqali koog moom benn yoon kon bu ngeen ko defee lii di jërë ngeen jëf di sant itam kilifa yi fi teew te teewal fi alhaaji Abdou Karim Fall nga xam ni moom it ci fondement bi la bokk ndax kóllëre gi Cheikh Abdoul Ahad amoon ak moom te yàlla tax ak sëriñ bi ba tax mu duppee ko doomam ji moom it mu def ca ngor def ca njulit def ca kóllëre te lépp ci sunu kanam la xam nañ ko bu baax taxawu ko taxaw bu rafet taxaw boo xam ne nii ka ko defoon moom réccuwu ko ña ko fekke wari réccuwuñu ko kon yal na ko yàlla jokk ci yool yi nu fi def lépp ci alxuraan faaw mu am ci ndax bokk na ñi liggéey lii taxaw bi mu taxawu sëñ Karim ba mu demagul daara ba bi mu demee daara ba bi mu génnee bitim réew jàngi loxoom mosu caa jóg ba bi mu ñëwee ci réew mi njabootam jokk ko liggéey boobu yi kon yal na yàlla fay leen sëñ bi moom yàlla nu boole nu bokk daara day wax toujours dafa may jàppee comme ab sëriñ waaye danoo bokkoon daara rek muy daara sëriñ Souhaïbou kere bañ leen fa indee moom mbokkam ma sëñ Maam Moor sëñ Moor Sorong sëriñ Souhaïbou jox ma leen ma xoolal leen ko kon loola kóllëre googu ba léegi da koy fàttaliku ñu ànd bu rafet ki nga xam ne ni itam mooy magam di léppam di sëriñ Abdou Khadir Mbacke moom sëñ Abdoul Ahad moom it nu demee noonu yàlla boole woon nu daara amu bëggante gu am ci noonu dem na ba samp kër yor njaboot te bu ma demee Touba du bëgg ma fanaan fenn fu dul ci néegu boppam loolu xam nga ni kilifa gu la koy defal am na fu mu la teg te ba bisu tey jógewul ci loolu na ngeen ni démb rek noo ngi këram ma di ko wax màggal gii mu ni ma yaa ma fa teewal ndax sëñ Abdou Karim lu mu woote moo ca war a jiitu kon mel nen tey nag moo ca war a jiitu moo tax nun ñi di ay dongaam mu yebal nu nen ko fi teewal fekk it nag dañu koo war a def itam kon mu yebal nu ci lu neex lool ndax neex na nu ci anam yu bari ni sëriñ Abdou Karim mel ci dëkk bii nekk fi sagu sëriñ bi du nu dox ba dégg baat bu ñu wax bu jaaduwul ni moo ko def wala tànk yu ñu dox yu ni moo ko dox lu dul ni loola dana doon lu baax te loolu képp la ñuy séentu ci ñoom ndax loolu mooy sagu sëriñ bi mooy dimbali itam ña ko yaroon démb mooy wane ni la ñu bëggoon def na ko damaa mas a wax sëñ Moustapha moom sëñ Abdou Khadir ni ko jamono bu nekk de am na ci yéen ñoo xam ne dañuy dëggal waxtaan wu nu wax rek nee ngeen dëggal mun ma nun koy waxee te fekki wuñ ko ma ne ko dañuy faral di wax seeni mbir ak seeni jikko te fa nu ko waxee bis bu nu fa dëddoo bu ngeen fa ñëwee ñu gis loola kon nag loola mooy wane ni ki fi ñëwoon démb di wax ci nun la mu doon wax mi ngi nii te yëgoowunu kon ku jub rek yaa ngi nuy dëggal kon sëriñ bi mi ngi nuy dëggal jamono bu ne sagal nu lool ci dëkkandoo gi waaye sagal nu ci jaar ci njub yal na ko yàlla taxawu te gën ko yàggal moom njabootam dëgëral ko yàggal ko fi lool bokkam yi mu àndal liggéey bi di waa kër Alaaji Karim itam yàlla yàggal leen fi bokk yi mu dëkkal ci dëkk bi muy géejawaay ñu ànd ak moom di ko jàppale ci anam gu ne lu mu xew la ñu taxaw ca ñooñu itam yal na yàlla taxaw leen dëgëral leen ki ñuy defal bis bi nag Mawlana Cheikh Abdoul Ahad da doon jàmbaar ju yàlla feeñaloon ci kaw suuf ju bëggu jàmbaar lool waaye ku nawloo woon jaam yëpp la nag ku nawloo woon julit yi moom taalibe yi defu leen rek ay taalibe di wéy waaye da leen a defa ni mbokk te lii ma wax dëggal na ko yàgg gu mu yàgg Alaaji Karim moo tax mu tudde ko doomam ji noonu la yàgg ak Alaaji Mor Sorong ba tudde ko doomam jooju noonu la yàggeeg Serigne Modou Gaye
di bàyyi suñu Ousmane Gueye mii dëkk ca Kàbb Gueye di jàng ak bay rek mooy liggéeyam ak ñeneen ñu mel noonu kon kooku jullit yëpp la jàppoon ne ay bokkam lañu te loolu la firndeel ci doxalinam ci jëfam doo gis itam mu doon dund ni mu doon dundee it noonu la doon feeñal boo ma saa ñëw belal léeg-léeg day jóge ci biir këram yooyu le waa ko ba ca digg pénc mi fees del mu jekki-jekki ne faraañ ci suuf dee su ko laalal dara mu sóonu ca suuf soosee waaye yàlla def ci moom wegeel goo xam ne wegeelu lu yàlla samp la li mbooloo mi bari ak li muy wéet nit ñi mu ta jóg tey woowu la te kenn du ne kenn toogal kenn du ne kenn diglu leen kon lu waral tax nit ñi weg koo wege ba fu mu toog kenn du ni kenn diglul deesul ni kenn toogal la ko waral ci boppam la jóge la sëñ Mbàkke Wuuta waxan sëñ Touba nee na bu sëñ Touba masaa toog mag ñi wër ko dañuy nekk nawaakisu xursun dañuy mel ni dañoo muuma seen jëmm yi ñimewuñ ko yëkkati ca kaw siggi xoore ñimewuñ ko mu ni moo ne walay sa bi sultaanin de yu xaaf iqaabuhu moo ne kii ñu ragal de du buur de bu ñu ragal ay dumaam waaye nag lu tax mu ne ragal yàlla gi branche li ci xolam bii moo branche li ci xol yi gaa yi ba kenn du yëngatu kon loolu moo yaral nit ñi nit ki bu yaroo te yar bi di yaru yàlla da koy jox ku mu dendal maas la ko doo yëngatu moo tax jitaay boobu nga xam ne ñëpp fekkee nañ ko ba tey doo gis sorxo doo gis dara day jekki-jekki rek dikki toog bëggoon ñëpp itam amoon kóllëre lool am na jenn jëmm joo xam ne daa mas a ñëw ci moom ànd akub daayira doon mag lool bi daayira bi siyaaree bay dem mu kobas lu waaj ne woo leen ma kee mu ñëw mu nuyoo ak moom mu ni ko am na loo fàtte de xanaa mu ni ko loolu de fàtte naa ko mu ni ko bis sàngam jóge naa dëkk sàngam manqué ndoxum oto bii ngay nekk ci benn barab di fa pompe ma jaar fa ni la ndax man nga ma caa lebal te wóor na ma ni sax xam naa ni aw fit wu dëgër nga am tax nga duyal ma essence keroog loolu yi fàttewuma ko kookee ba muy dem oto bu fees dell ko dundul moom la boole di ñibbi waaye ko loolu nag fay na kon essence ba loolu mooy fàttaliku du fàtte nag mas na ma ànd ak Serigne Cheikhouna Mbacké doomam ma fanaan këram ci belal biñ julee fajar ba àggal mu ni ma nan dem ci sëñ bi heure boobu sax xam naa ni ku dul moom wërta ñi may dem fa sëñ ba nekk ndax ci tookër bi leen jaar dugg bin dikkee noo ngi fekk muy tuxal ay téere ci bennum néeg di ko yóbbu ci beneen xaw a ñaq nu ànd ak moom ba àgg ci néeg ba muy teg téere yooyee toog ci benn kii ni yor ci benn jimbalang bu mag nu toog siyaare ko ba àggal mu ni nu ndax bëgg ngeen a gis mbindum sëñ Touba ñu ne ko waaw mu ni téere bii de moo bind li ci nekk lépp yaari kayit képp la ci bindul wenn wi sëñ am sa too ko bind wenn wi sëñ Mbàkke bu soo ko bind li ci def lépp moo ko bind nuy yër waaye foofa nag jàng naa ci bind bu rëy a rëy ci ñi naan barkeelu yi xam naa ne xaw ma fu nit di jëlee barkeelu waaye loxo moom mënoo ko caa jëlee mbaa nga sàcc ko ndax daal ñetti nit lañu ci saal bi ci néeg bi kenn ki doomam la kenn ki taalibeem la te wóoluwunu ci laal téere bi bu ñu bëggee wëlbati it boo laalee mu téye ba mu dëgër mu wóor la ni kii nee na la bàyyil mu wëlbatil boppam kon nag noonu mu jafee jàpp naa ne bu ko jafee ci ñëpp kenn waru ko mën a am ba ñu noppee sëñ Cheikhouna ni ko kii nag day sama xarit di ma ko présenté ni ko day sama xarit noo bokk nekk kër sëñ Souhaïbou ba bëggoon nga xàmmi ko mu ni ma xanaa du yaa ma joxoon xasida ga daaw jéeg ba nga àndeek Alaaji Cheikh Touré bu ngin ngi néew ma ni ko waaw loolu de moo amoon na te yàlla xam na ni jitaay booba mëtul mukk 10 minutes maa karmet rek ay bayit jox ko ba nu génnee sëñ Cheikhouna ni ma bu ma xaman ni mas ngeen a jaar fenn du ma ko wax ndax dafa am lu ma mas a wax ci lu mel noonu dama ko doon xamalee kenn mu ni ma sëñ Cheikhouna xanaa xamuloo ni ba ma dem Abdoulaat ak léegi mosumaa xam ku ma fàtte mosumaa mokkal lu ma fàtte
loo xam ne mokkaloon naa ko rek ne la wóor ni mën naa ko ba léegi koo xam ne xamoon naa ko yi du ma dajeeg mukk ñu naa ma kii sant wala te lii dëggal na ko ndax ndiir su gàtt la woon booba lay door a doon xalifa dañ seexu naa ni ma wóor na ma ni bayit ya boo ko laajoon mokkal na ko te yow mii xam naa ni mokkalatoo ko man kay xaw ma sax fu mu tàmbalee waaye lay dëgëral loola firnde ji sëriñ Abdul Wahab Diop moom Cheikh Ibrahima Diopul Masari dafa ñëw ci moom siyaare ko ba àggal di ko yëgal woyi sëñ Ibrahima Diop mais daal di ko xamal ni ko dana woy lu bare bare loo xam dajale noo ngi koy dajale bëggoon la koo andil sëñ Ablaat ni ko Cheikh Ibrahima Diop day fii ma toog mën naa cee tari 3 junniy bayit ci ay woyam kon loola dëggal na li sëñ Seexu waxoon ni ko ni nee na musta fàtte lu mu mokkal ndax loolu ku ko mën a mokkal yaa man ci àddina bi kon nag kooku diisul wax alxuraan ci wetam diisul wax itam li ñu war a mokkal ku mokkal ba mokkal loo xam sa yoon néewu ci bu la neexee xam nga ni la ca def moom taxul ñuy wax li nga xam dañ la ciy ga nga war koo mokkal kon taxul mu bëggoon lool nag alxuraan bëgg ñooñ alxuraan lool fonk ko lool lim koy mokkal bëgg gi tax na daawu ko jàng mukk di ko tari faaw rek mu yor kaamil bi moo tax daawul tàqali ko kaamil bi maa ngi fàttaliku kaamil bi ci mujj sëriñ jii di mesam moo ko bind da ko woo ni ko bindal ma kaamil waaye na nga ko dem bind moo xam ne ku ko làmb daj ko mën na doon mu dijj muy kaamilam bu rëy boobu mu doon def ci jëfra ji sa njiile ko mujj moo ko bind kon loola it ab liggéey la boo xam ne nii xam nañu ko di ko liggéeyal alquran ci moom bu ma saa ñëw daaray sëriñ Soaybu ñëpp danañu xam ne ñëw na fi ndax di su fa du fa romb dara lu ñu war a defaraat wala lu fa manqué lu dul ni bu fa jógee loola dina ñëwaat te booba bëgg alquran la ak bëgg sëriñ bi te itam respecté lool waa jamono respecté lool nit ñi kenn ku ne sa programme mu respecté la ca ñëw ne benn bis waxtu woo xam ne ni waxtu woowu la sëñ Soaybu di jàng waqafam man comme man damaa dañ kumpa bi ba nuyoo ak moom ba àggal damaa jiitu mel ni ku koy dalal ndax xam naa ne jamono bii moom sëñ Soaybu ngi jàng waqafam te sëñ Soaybu buy jàng alxuraan du wax may xoolaale nag tey jii nu muy def sëñ Abdu Lahat dugg ci saal bi am na buntu sarale daal di yéeg génn sëpp ko nii seen ko mu toog ci romb jaan gi muy jàng mu daal ne day jàng ni ko waaw mu ni kon bu noppee nii leen ko ñëwoon naa fi daal di wàññi ko duggaat otoom ñibbi xoolal boobu respect xam nga bu doon ci jamono ji nit ñi bëgg kilifteef lool daaniki rek bàyyiloo ga alxuraan sax na ma la koy bàyyiloo sax dana metti lool waaye ñoom dañoo gëm sëriñ bi gëmoon itam waa kër sëriñ bi noonu la gëme woon mbooleem magi sëriñ bi boo ma saa ñëw këram dañ la naan néegul sëñ Abdou ma nga nee néegul sëñ Amsatu Mbàkke nga nee fee la sëñ Moodu Maamoon ñoo nekk fee la sëñ Abdou Lakram ak ñëpp rek ku ne nekk rek moo tax mu daan wax naan bu ma juumee de ñëpp xam ne ñëppay juum ndax du xëy te àndut ak boroomi xel ak boroomi xam-xam ñoo xam ne nii am nañuy oto am nañu kër am nañu dépense waaye ci oto bi la ñuy dugg ci néegam yi la ñuy fanaan ngir rek bëggut a teqalikoo ak ñoom loolu mooy li ma jëkk a wax ni dafa nawloo woon jaam yi teg leen seen barab ku ne itam mu jox ko ak xam ku bokkul ci yoon wi boo dikkee mu def la moroom daana wax ni nit ku la yaakaarul ku ne sam nawle la bu dikkee foo ko war a teg ko fa waaye bul jàpp mukk ni bokk na ci melaw dof mooy nii la taalibe yi defal yow ku ñëw daa war a mel noonu déedéet ku ñëw wër te mel noonu ku ñëw jox ko ak xam ku war a toog ci kaw na toog ci kaw ku war a def leneen na def leneen waaye loolu la sëriñ bi doon dund ak ñoom daana ñëw fekk ñëpp toog du toog ci benn fauteuil mu toog ci suuf waaye du tax na kenn wàcc ndaxte yarewu leen woon loolu da doon baaxam lii la bëgg bu wéetee noonu lay def bu wéetali ko noonu lay def kon dafa toroxlu woon ci kanamu borom bi subhaanahu wa taala benn kilifa ñëw na nuyu ko xam naa turam ak yëpp comme seen xaftaan yi day xaw a rëy bi mu nuyoo ba àggal bay jóg xaftaan mi nekkate fi mu sëggoon ci suuf comme sëñ bi ci suuf lay tëdd dafa ëmb suuf su bari bi mu nee ñokket suuf si sotti ko ci kaw sëñ bi mu daal daw di faxas
mun ko waawee diw te nga bàyyi suuf si te xam ne bisa ngi ñëw boo xam ne nii day bëgg gii nga ma bëgg dana tax peel yay daal ci sama kaw yaa ci gën a góorgóorlu kon nag yëru nga dama ko faxasal xoolal kooku fi mu teg boppam ak fa mu séentu ni fa la yëf yi mujj fa mu séentu ni fa la yëf yi mujj kooku yal nañ ko yàlla fayal kon bu ngeen dajaloo tey yéen doomi alquran yi di ko jàngal li mu gën a bëgg di ko fàttaliku jox ngeen ko addiye ji gën a rëy addiye ji gën a rëy mooy alquran ndax moo nekkoon magasinu sëriñ bi kansil kitaabu wal hadisu wal adab laa jamu fiddatin wala jamu dahab nee na alal taxumaa jóg wurus taxumaa jóg alquran képp ma tax a jóg kon bu ngeen jógee yéen itam di ndaw jël seen liggéey bépp jox ko alquran seen dund gépp ngeen jox ko alquran te xam ne am ngeen possibilité tukki ni ñëpp yi tukkee man ngeen ko am na ñu koy def sax waaye duñ fa am ñaari fan ndax daara ja kon nag loolu ku ko am ba noppi di ko def ñenn ñi nekk ci daara yi duñ ca am dara ñenn ñaa ngi ci jàkka yi duñ leen ca fay ñaari dërëm waaye lépp dañ koy def te yàlla tax te wallahi bu ngeen xamoon liggéey boobu ni mu toll ak ni mu seere boo demee ci réewu naar yi yilimaan jàngalekat waaraatekat amul benn yilimaan booy seen boo demoon ba masjidu nabawi masjidul haram ak jàkka yëpp ka nga seen muy nodd wala muy jiite wala muy jàngale Qur'an kuñ ci ñàkkoon a fay bu subaa dootoo fa jaar kon nag yéen ñi koy def te yàlla tax di jàngale te yàlla tax di julli di jiite te yàlla tax di nodd te yàlla tax loolu war ngeen a xam ne du ndaw loolu nag mi ngi jóge ci yarub ñii nu wuutu tey muy Mawlana Cheikhul Khadim mi nga xam ni dafa jël dundam yëpp joxoon ko alquran ay bokkam ak i doomam ak i taalibeem donn ko ci moom di ko liggéey ba mu dugg ci seeni loxo kon lii ngeen def yal nañ ci yàlla fay te ngeen wéy ci nag te xam ne mooy liggéey bi jërul seet lu ngeen ci war a am jamono bu nekk dama ko daan wax man leen léeg-léeg sax ñu naan nguur gi war nañoo jàppale daara yi nangam a nangam déedéet daara na mu doon dundee na ko dundee na mu doon dundee na ko continuer di ko dundee bu leen bindu leetar bu leen téléphoné bu leen def dara xaar leen yàlla ci daara yi daara yëpp ay dox fa ngeen jàngee woon ba mokkale fa alquran bu ngeen delloowaatee seen bët tegaat ko fa di ngeen gis ni dara daawu fa fekk sëriñ ba te sëriñ ba daawu fa jóge wuti dara itam kon nag nan doon loolu ci mag ñi loolu moo am solo kër-këri jamono bii lii mënu andil amul benn njariñ kon nanu fexe ba delluwaat dundal alquran na ko gaa yi doon dundale incha allahu taala di ngeen am barke ba nga xam ne ni moom la alquran waa da alquran amoon démb Maulana Cheikh Souaïbou mi jàngal sëriñ bii de du kenn ci Sénégal du kenn ku mas ni teppi naab leetaram pour ñu dimbali ko ci daara ji du kenn ku mën a jël téléphone am ni mas na maa woo ngir ndimbalu daara ji mësul am te daara ji sonn na ba tàyyi de xiif na ba tàyyi de waaye day xaar rek ba kër yàlla ñëw netti na ko benn bis nee na jamono jaar na foo xam ne ci mitit daana tëju ci dóor-dóoram wii ak dongaam yii te mu wóor ni lu ñu añee amu fi te dina sëgg toog bis boo xam ni dana yëg nit ku yëglu koo xam ni wóor na ko ni kookee bu ñëwee lii mu soxla dana ko faj waaye wallahi du ma bàyyi alquran ak donga yi di ubbil waa jooju ndax rek ñaari minutes yam ko yàqal jaraluk ko ma ni xoolal ñooñu ni ñu doon liggéeyal alquran mbokk yi nañuy fàttali ko loolu tey dellu ci loolu bu nu séentu genn pay gu jóge ci koo xam ne noo ngi koy jàngal wala noo ngi koy jiiteel wala noo ngi koy waaraateel nanu jàpp ci yàlla te xam ne dañuy dund insha allahu taala ba kere nuy seeti alaxira dañuy dund ku dund rek dund kon nag te kenn rawu leen nag li ngeen am li ñëpp am ngeen am yéen a ngi lekk yéen a ngi naan di sol ci yu rafet yi oto yi itam lu ciy yàlla di ngeen ci jot bu sow yàlla bu ci kenn toroxlul ku yàlla bind kon yal na yàlla boole taxawu te taxawu leen yéen a bokk ñi gën ci nit ñi yonent bi ko wax de waxuma ko xayrukum man taallama alquran wa allamahu ki gën ci nit ñi nag du dem te ñamu gën tàllal leen loxo ba yàq deru kanamam bu mu ko def yal na yàlla boole taxawu noo ngi leen di gërëm di leen sant sëñ bi gërëm nañ la yow itam ci taxawaay bii nga taxaw ci réew mi taxaw ko ci dëkk bi taxawul nu ko alquran ji ba boo jógee li nga bëgg mooy alquran ku ne xam na ne kuy màggal am na leneen loo bëgg am na ñeneen ñoo war a bindi leetar ni leen jàppale leen ma ci defoo ko gars yi nga borom mbubb yu ndaw yi nga bindi leetar ni leen jàppale leen ma ñu jàppale la ci lii ñu am te lii ñu am nag mooy am bi kon yàlla na loolu sax yal nañ fi yàlla dajewaat nu dajewaat fi ay at yu bare bari te yàlla sottil nu xiiwal yi sotti ko ci réew mi
sotti ko ci àddina bi ba lenn dootu na ko wuti fenn bi barakati nabiyina muhammadin barakati cheikhul xadim jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu